jërëjëf jaajëf Aliou Ba jërë ngeen jëf Yacine Pouy internet yeeg auditeurs yi yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout Ndiaye may jégluwaat bu baax absence bi nga xam mooy absence bi nga xam ne ñoom ma démb. absence démb bi maa ngi koy jéggalu te dina la rek Ndiaye biddanti. waaw noonu la moom maa ngi koy jéggalu bu wér a wér a wér. ah biddanti dem natt la ko teggi rek xam ne. waaw jombul kenn. waaw erreur gi mooy. comme xale yi dañoo nekk feet ba tey. ma yeewu fajar gi dama yeewu sax doon dugg ci douche bi di tuur ndox xool muy fajar ma dégg jàkk ji ne mu rus tëddaat te julli ma fajar nag rus googu mu rus tëddaat te julli ma fajar ma jullee fajar ba sëlmu ba jàpp ak yooyu samay nelaw xawaat naaw ma ñëwaat tëddaat nelaw yu bees a ñëwaat. ndax nelaw yooyu day continuer ba 10 heures. waaw noonu la aw ma woon information bi. ah mais comme def nga farata rek baax na. mais comme xale yi bu ñu daan yeewu 6 heures da ngay julli fajar rek continuer ñëw. yi nekk ci oto bi di tëdd di nelaw ba paase yeera ne la mën ngaa yéeg nga yéeg. programme bi xam nga fee mënoo jógee soir ñu yegg si nga yegg si. non ngarale gi ngay bàyyi nag. waaw mënoo gontu fee bëgg a xëy fii day xaw a doy waar. ci groupe laa nekk ci groupe. waaw nga dëgg. maa ngi lay ziar bu baax. delloo la ziar bu baax Ababacar di la ñaanal jàmm amul benn problème yow comprendre nañ yoo xam nañ ne daanaan nga. daanaan nga maa ngi nuyu waa Sénégal maa ngi nuyu également Passepartout. Passe ñu ngi lay ziar. jaajëf salaamaaleykum maa ngi lay ziar bu baax kilifa gi. di ziar Ndiaye bu baax di ziar auditeurs yi ak internet di nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Fass bi daa arabal de. 2023 de loolu dinañ ko gis. Ndiaye du partenaire yi wax. partenaires yi comme waxtu yu toll na fii dañuy dellu di leen gërëm bu baax a baax rek partenaires yi ñuy àndal ci xalaas bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal borom lunette partout et pour tous gërëm également marque téléphone bii di Mi1 marque téléphone bu baax bi te garantie yomb également. bari gaam yu mu indi Mi1 également indi na tablette beneen partenaire bu ñuy remercier mooy établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoom ñi nga xam ne ñoo indi gàmmu vite fait bi dañoo indi coow nag ndax cuuraay aawo ñaareel ak ñetteel lañ ma wax ay ñeenteel yi ñu ngi aalu xëy na ñoom Moustapha Fall ak ñoom Modou Tine dinañ indi beneen cuuraay boo xamante ne ji vite fait cuuraay vite fait pour ñetteel yi la gàmmu vite fait bi ñoom ñoo ko fi indi comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS ñoom également di leen remercier bu baax a baax jàmbaar yi ci wàllu motopompe jàmbaar yi ci matériel sanitaire CCPS di leen remercier bu baax partenaire beneen bu ñuy remercier moo di waa Wave plateforme transfert d'argent bi noppal waa Sénégal bijouterie La Rotonde ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ci seen ànd ak xalaas borom bijou or qualité or bu pur bi 18 21 ba 24 carats ak li nga xam ne moo di des bijoux en diamant ci bijouterie La Rotonde la am nekk immeuble La Rotonde ci rue Amadou Assane Ndoye ci rez-de-chaussée bi ay partenaires la yuy jaajëfal bu baax a baax di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas Ababacar. jaajëf Ndiaye dafa am sa benn mbaay bu nekk fii Mor Ndiaye nee na ma Aba li ngay xëy di ko baalu ak di ko jéggalu par jour ndax yaa ngi koy bàyyi xel. dëgg la de damaa sikk léegi nga vidé sa compte. damaa sikk de. nga vidé sa compte 2023 Ndiaye. tey bu ma juumee rek damay jéggalu moom. dëgg la loolu moom aw ma ci ma dem te ci ñëw. humilité la bokk waaw bu ma juumee rek damay jéggalu. ak ngëm yàlla. dëgg la waaw fépp nag waaw ci côté yëpp. bu ko ñëpp sàlloo woon de. duñ àtte kenn. Ndiaye li ñuy Sénégal li ñuy jégalu par jour. mais man oyof naa oyof goo xam ne xaaju guddi yenn saa yi sax ma juum jéggalu xaaju guddi. laay man Ndiaye man ni dong laa nit xaaju guddi ma juum kenn nekk fa mais am humilité tax ma ne ko waaw maa ngi jéggalu Ndiaye. yéen de ndeysaan seen xel de yéen a ko moom de ma ne xaaju guddi ma jàpp ba set wéeteeg sama borom. juum yi ma juumoon ci journée bi ma jéggalu ko. d'accord lii dama am feneen fu ngeen xalaatee woon nag. loolu yéen ak sama borom la. da nga naan danay baalu xaaju guddi waaye danay juum xaaju guddi. xam nga tamit Aba tamit. waaw da ngay cax nit ñi ba nit ñi teg kaw parce que nga bëgg ñëw encore. Fass nañ dem ci xalaat càqarti ñu. boo amul xalaas express. waaw am naa xalaas express Aba. Ndiaye suñu mbirum cànd gi. cànd mooy dëkk bi nekk fële ci diggante Tivaouane ak Xombal. Cànd Fall waaw. xam nga arrêté nañ ndaw si ñu femme bi ñu wax ne. bi ñu njortu ne. yi tuumal moom moo faat ñaari xale yooyu. li ñu gëstu nag jàpp nañ ne dinañ ko defeere tey wala suba. moom femme bi. waaw dégg nga def nañu ay gëstu ci ñoo xamante ne jege nañu dossier bi. mais daal xamal nañ ñu ne am na ci yoo xam ne c'est trop technique na quoi pour ñu mën ko comprendre mais daal bëri na ay indices yoo xamante ni feeñ na ci mbir mi. ba waral ñu moom ñu teg ko loxo.
waaw dañ ko defee tey devant procureur tey jii wala suba incha allah. déféré boo ko déggee mooy yóbbu ko tribunal ci kanamu procureur bi. kanam procureur waaw. procureur bi déglu ko. waaw xool nu muy def ak moom. waaw. xam nga ne boo nee déféré rek dañ koy jaawale ak mandat dépôt. yóbbu kaso. voilà déedéet. dafa am différence. waaw. bu ñu la defee rek mooy bu ñu la yóbboo ci procureur. mën nga faa jógee dem sa kër ñibbi. liberté provisoire wala yooyu. mais mandat dépôt moom. mooy ku dem prison. waaw mooy da ngay dem kaso. mooy équivalence mettre en examen quoi. mandat dépôt. waaw. bu dee ci terme bi ma xam dégg ñu ko wax de ci wàllu justice moom mandat dépôt laa ci xam. bon mën nañu mettre en examen rek moo day mel ne wàllu médecine ak docteur yeeg. non mettre en examen am na kii mettre en examen waaw. léegi nag condamnation moom boo ko déggee mooy. condamné yow moom yoon moom nee na lii lañ lay teg. gis nga li ngeen di waxtaanee nii. di ngeen ci am lu leen leer léegi. ci internet yi wala ci. non ci éléments yi di ñëw. ci xalaas yi. waaw. entre mandat dépôt jugement. jëm instruction première enquête deuxième enquête Ndiaye Jelman mooy ñëw di wax ak yow tey. Jelman waaw Jelman waaw. waaw nañ déglu mais balaa loolu. Ndiaye dañuy suñu élément démb bi. enseignant boobu ñu faat ca Njaafat. am nañ ci loo xam te ne moom mooy takk bu wóor li mu joteeg booy bi ba faat ko. ba booy bi faat ko. ba booy bi faat ko autant pour moi waaw. waaw xam nga enseignant bi. maanaam moom moo yoroon liggéeyu papaay booy bi. booy papa ji benn ferme la yore yor ay vaches yoo xam ne affaire meew ak yooyu quoi. ñu nekk ci entreprise di fa liggéey moom booy bi di fa liggéey waa di jàngale mais moo yore paa bi côté administratif bi quoi affaire facture yeeg yooyu noonu. xam naa ne daal am na lu ci booy bu luubal ba enseignant bi découvrir ko yeggee ko papa ji ñoom ñaar ñu jotee booy bi menacé ko guddi waaj a dem kër ga booy bi fekk ko fa def ko lu ngay def. waaw. mbirum facture bi ñu ci déggoon noonu. maanaam facture comme ñu jaay indi facture wala ñu dem yóbbu xaalis banque indi facture mbir yooyu la. du facture courant. non mbiru facture yooyu la. très bien démb bi ñu génnee bari na ñuy woo di ñu wax ne. jéem leen a wax nit ñi lan moo dox ci diggante enseignant bi ak booy bi. ba tax li am. parce que bu ñu demee ba. koor lëmm ay jàngalekat nar a toog bésub lëmm buñ dul jàngale. li ko war a waral dafa war a leer ci boppu nit ñi. donc lii moom leer na. waaw très bien booy bi dawoon it. jàpp nañu ko. mooy booy bi def jëf ji. parce que dafa fekk enseignant bi ci néegam muy corriger ay coppéem. mu dóor ko gourdin. waa ji jóg affaire bi bett ko. muy jóg di jéem a défendre. booy bi dolliwaat beneen. ci liñ nettali. waaw nee nañu ci la tàntay booy bi. dawee jàpp ko waaw laxasu booy bi. woote wàllu ñu jël enseignant bi di ko yóbbu hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack mu nekk dans le coma situation bi compliquée. ñoo di ko Dakar fi la faatoo. élément ba jeex na di. waaw. élément bàyyi noonu. ay ca kon déglu. fi ñu nekk noonu moom kër gi mu logé doom ci paa bi maanaam doomi frère paa bi moom la xawoon a amal quelques altercations parce que dafa dem ba moom dafa yàgg ci biir kër gi quoi maintenant presque paa bi nag dafa amoon benn ferme ay vaches laitières ñoo fa nekk parce que paa bi daal toutes ses activités moom moo ko doon defal il s'appelle Bassirou Mbaye fan yële na le avant les fêtes waa ji nag dafa jotoon benn facture bi paa bi ñu jotee facture bi maintenant booy bi ñëw ne ko ma xool facture bi mu ne ko non duma la ko jox parce que man awma rapport ak yow direct paa bi laa amal rapport quoi biñ demee ba ci ferme bi toog comme moom tamit day liggéey ci biir ferme bi foofu noonu Bassirou génnee facture bi di ko jox paa bi gis facture bi xam naa nag facture bi am na peut-être dafa am problème xaw ma arrière la am xaw ma daal peut-être booy bi tamit la joxoon pour mu fay échéance bu weesu bi peut-être booy bi fayul ñu defee noonu nag maintenant ci la booy bi tëbee rek paa bi ne ko waa mais facture bi nu mu demee nii rek booy bi tëb rek ne ko yow saytaane bu bon nga quoi affaire yooyu noonu commencé di wax ay wax yu ñàkk teggi ne waa ji ñu defee noonu nag maintenant ci la paa bi déconné ci kaw booy bi après angale ko dàq ko ne ko génnal ci ferme bi en sortant mu wax monsieur Mbaye ne ko yow fuñ dajeeti rek boo yegg si kër ga yeboo nga xamante ne nii soo bàyyiwul sa bakkan man dinaa bàyyi suma bakkan foofu noonu soo ma reyul dinaa la rey waa ji daal monsieur Mbaye biñ demee noonu mu dem à la maison nag peut-être bon foogutoon sax ne booy bi vraiment il allait passer à l'acte muy corriger les évaluations de sa classe sëgg noonu nag di corriger toog ci biir néegam rek booy bi entré dans la chambre bi mu duggee ci néeg bi noonu daal noonu la ko attaqué directement
rek fegg ko fa ak benn yat fëgg ko benn yoon fëggaat ñaari yoon bay fëgg troisième ci la benn femme daw si langaamu ko yooyu noonu après ça waaye il a eu 3 fractures sur la tête bopp bi toj carrément ñu évacuer ko yóbbu ko sur l'hôpital régional de Kaolack ñu référé ko pour Dakar bi muy yegg Kaolack boobu il était déjà dans le coma dem Dakar gosse bi nag dafa dawoon mais j'ai eu des informations comme quoi que ne il a été appréhendé waaw c'est un acte ignoble vraiment à condamner. dégg nga Ndiaye. léegi nag Aba na yoon def liggéeyam mais dafa am nag man benn affaire boo xamante ne dama ko ci bëggoon souligner mooy ni ci fee bi ni nga ko waxee sànq enseignants yi dañoo jël décision ne dañuy def journée morte xaw ma maanaam ñoom ñëpp bañ a jàngale. fee bi ça n'a rien à voir ak ñoom li ñu ko bëgg a def. mais ñoom du bii rek la ñuy xeex de. waaw non violence ci milieu scolaire bi la. d'accord nañu mais lii du ci milieu scolaire. ma ni mais ñoom xeexuñu bii rek. ñoom dañu ne. lii na fi yem. waaw muy ci milieu scolaire beeg. ci milieu maam ñoom dañoo bëgg bu ñu rayati enseignant. d'accord d'accord naa bu ñu rayati enseignant rey keneen bu ñu agressé lu enseignant agressé keneen. na ñooñu jug xeex. waaw non foofu laa jëm foofu laa jëm dinañ dem ba agressé. mais nag Aba lépp lu ne dañ koy structuré tamit enseignant bi yal na ko yàlla yërëm mu xaare ko àjjana. mais enseignant yi aussi il faut savoir raison garder bu ñu bëggee ñoom def journée morte ci école yëpp parce que waa ji dañ koo faat. waa ji faatewuñ ko ci école ki ko faat du élève am. mais ñii ñaar kenn mënu leen a àtte. ku màndi ak koo xam dafa énervé koo xam ne xolam dafa metti. mënoo ko àtte ci li mu nekkee nii ci réaction yi muy def nii du yoon ak yooyu li ñu mën ñaan leen. ñu bàyyi parce que xale yi nga xam ni ñoom ñoo ne ci école bi seen yoon nekkul ci lii. mais sañ nañ ñoom ne buñ génnee dox te c'est pas du bii rek la ñuy génn di dox yi fi amoon yépp la ñu génnal di ko doxal. ne na fi yem. donc loolu tamit nañ leen ñaan rek. munta ñàkk sax. munta ñàkk gis nga li Aba wax dëgg la. xëy na bii dafa ñëw dooleeku ci doon loo xamante ne ji moom saa waay fa la bët yam. jàngalekat bu ñu affecté ci benn diwaan muy jàngale. ba faatu fa. fa la bët yam. li nga waxit xel nangu na ko. ndax fekkoon dafa jàppanteeku élève. élève bi rey ko boo boobaa mën nañ ko boole ci ñi ñaxtu. mais jàngalekat la bu ñu affecté ci li ñu wax ba tey ci li ñu sukkandiku mu dem ci dëkk ba di xar matt rey wuñ ko ci école ba rey ñu ko ndax mbiri école da doon xar matt ba ñu rey ko léegi nag xam nga fu problème bi démarré mooy bépp fonctionnaire surtout jàngalekat yi bu ñu leen affecté ci dëkk ñu dem di jàngale ñu joxaale leen yi ñuy soxla ngir ñu jàngale matuwaay teg leen ci condition yu baax du ñu soxla di xari matt ba li leen ci fekk di leen ci fekk cela dit nit booy liggéeyloo da nga koy teg ci condition yi mën a tax muy def ab liggéeyam ni mu waree. parce que nee nga jàngalekat bi da doon gérer verger bu paa bi. defu ko ndax dafa bëgg mbay defu ko ndax dafa miin ay nag defu ko ndax dafa am temps bu muy perte da koo def ngir lum ci mën a amaat mën a arrondir ay fin du mois. léegi nag bu fekkoonte ne moom ba muy dem am na salaire bu baax am na dëkkuwaay bu baax mi ngi ci condition yu baax du xool keneen ko koy xarloo mat. est-ce que xam nga. li ma lay bëgg a wax foofu mooy kuy liggéey looti nit surtout fonctionnaire nañ leen teg ci ay état bu baax yu baax parce que gis nga bu njëkk ba ñun ba ñuy doon xale. loolu yàgg na boo dafa yàgg boo ñu dajalee bu ñu dee fukki xale lañu. boo ñu laajee lu ngeen bëgg a nekk bu ngeen màggee 8 yëpp jàngalekat lañ lay wax. maanaam ko wala docteur. enseignant instituteur professeur. mais métier mi dem na ba c'est-à-dire. xale yi dañuy gis ñi ci nekk te lañ ci doon séentu amuñu ko ca. moo tax fi mu nekk nii téeméeri nit yoo dajalee boo laaj ñen ñoo ci bëgg doon jàngalekat boo moytul ñett lay doon. parce que xam nga lu tax da di métier mu am valeur te valoriser wuñu ko ci. effectivement. moo tax jàngalekat yi bëgg a dox nañu dox ba yàmp. bu leen neexee parce que il faut que yëf yi tegewaat ci yoon. mais Ndiaye autant ci temps bi ngay wax ni ay éducateur mu ëppoon ay peut-être enseignant te enseignant bi ci kaw boo nekkee ci classe bi rek. ngay def cours ci lay nekk sa enseignant. mais éducateur bi moo lay topp ci mbedd mi par yenn saa yi mu romb la sa buntu kër looy def fii dama jàngi sa genre ay éducateur lu ñu ëppale. am naa xarit boo xam ne da doon làqatu yu tux bi ko maître am gisee. dafa tiit ba wan na cigarette. si dañ leen ragaloon. maanaam dafay nit ñi yem ci maître bi rek xamul nu muy def cigarette mu sex ko. mais nag xam nga kooku xam na ne bàyyi woon. parents yi ñoo leen ci bàyyi woon aussi. waaw moo tax yëpp mais daal li may wax mooy. mais ba tey benn
kenn aayewu leen de. c'est juste que ñoom ñoo frustré ñoo xaw a sentir ne maam coono yi nga xam moom la ñuy daj ci élèves yi yëpp kenn fayu leen ko. carrément. maanaam nañu delloo jàngalekat yi seen gëdd. seen aax. nañu leen jàppale ndax gis nga jàngalekat da di kuñ munta fay. bu ñu toogee fii di dajale ñaari phrase yu taqalaw jàngalekat yee tax. wax de. bu ñu toogee ñu jox ñu équation ñu mën ko résoudre ginnaaw suñu xelum bopp. jàngalekat yee tax. Njaay man bu ma demee ba maîtriser ay théorème de Thalès ak théorème de Pythagore Njaay bu loon jàngalekat yi. du ma ko observation l'eau. l'eau est incolore inodore et sans corps. quand même loolu dëgg la moom. sans quand même. notre corps gis nga comprend 3 parties. la tête le tronc et les 4 membres. gis nga 2 membres inférieurs 2 membres supérieurs. sa observation. ah waaw mais Ndiaye maa la wax lii. mais Ndiaye boo bëggee ma indi la ci Afrique. prestation Afrique mon Afrique. Ndiaye loolu c'est grâce aux enseignants ñu mën maîtriser. l'Afrique compte combien de nations. waaw bari na. Pa Diallo bi dégg naa daa romb école bi nekk ci kii mooy Pape Cheikh Diallo. école bi nekk Medina fii la romb dégg waa ji di laaj élève bi 2 plus 2 boobu def égal 6 paa bi nag ci la xam ne jàng sa soppeeku na de lépp changé. dañ ko yokku. waaw Pa Diallo moo ko wax man ma dégg ko Ndiaye. Ndiaye ba léegi élément mais nañu leen jàppale nag. waaw. nañu leen jàppale. surtout. nañu leen jàppale. te waa ji aussi dafa demoon ba bokk ci famille bi ah. waaw mooy li ma la nekkoon mooy li ma la wax rek. moom dafa yàgg ci dëkk bi waa dëkk bi nag seedeel nañ ko lu rafet aussi tamit. moom enseignant bi gis nga ba muy liggéey bu doon gagné lu koy mën a fajeel ay soxlaam. waaw ca njàng ma lay yem ak njàngale ma. bien sûr. c'est comme médecin yii ñuy wax dañuy dem ci privé yi di xar matt mënut a ñàkk. mënut a ñàkk. boo demee ci enseignant yi waxee nga jàpp si. mais nag mooy li ma la wax mooy li ma bu comprendre naa nag réew mi moo ni demee. du ñu réew moo xamante ne ji daf ñu jaawale Qatar ak yeneen mais nag am na secteur yoo xam ne bu ca nit nekkee. da nga koy valoriser jox ko valeur boo xam ne ku jug da ngay bëgg a mel ne ñoom. bien sûr. mais nag Ndiaye ci enseignants yi rek mais bul dem de te waxoo les papas ak les yaay de les parents nañuy gën a éduquer waat xale yi. à la base di yar sa doom di yar sa doom di ko yar ci peut-être yenn yi nga xam ni muy dem bay jël sa xaalis di ko def naka su dul noonu ki nga xam ni moo lay sécuriser sa xaalis di la surveiller sa xaalis di ko teg ci code mu jël ko faat bakkanam loolu Ndiaye éducation bi nañ bàyyi xel ci xale yi ni ñu leen di yaree. parce que yenn saa yi parents yi dañuy wut ba du ñu bàyyi xel ci éducation xale yi. ay rey nii jël nii rey Ndiaye kañ nañ am fitu di jël nit di ko dóor. benn cours wala dara mais aussi. éducation mën na ko def. ñu dem éducation booy bi tam dégg naa ci yooyu la nekkoon nag. man comme waxoo ko de duñ ko wax yeggaleel. da doon yeggaleel paas man booy bi. dañuy dem jeel dañuy dem kaso nag Ndiaye. wuy ma xam nga gars yi fi jàppoon noonu. te ñu ko doon wax fii démb. waa ji ñoom fa leen waa ji fekkoon. mooy ñi jox ne dañu sàcc benn tonne ciment waaw. am na également benn homme de tenue bu ma ci leerale lu am solo. waaw. ndeke sàcc tonne ciment bëccëg ak sàcc ko guddi du benn. vol en nuit. déedéet du benn. ba nga koy sàcc ya nga jëfandikoo. Ndiaye bul eggali ak c'est-à-dire dafa bari yu ci nekk. Ndiaye bul eggali. waaw loolu parce que loolu dafay ñëw ci deuxième partie bi moo tax. d'accord ay ca kon. déglu première partie bi. ñooñu bu ñuy ñëw kaso man kaso la ma fekk 2019 ci corona bi lañ ñëw dañoo toog dégg ko rajo même pas 2 jours ñoom ñu ñëw prison seen cas boobu nag loolu lañ leen di toppee une tonne ciment boobu moom lañ leen di toppee mais dafa amoon yeneen fait yoo xamante ni dafa amoon foofu noonu ci biir chantier ci biir usine boobu noonu léegi ñoom plainte yooyu noonu moom lañ leen sëf du ma ci sori nag quoi parce que ñoom bi ñu ñëwee bokkuñu woon cours mais li ma la mën a leeralal mooy situation carcérale métti na ba fu métti yam métti na trop loo ci mën di wax rek am na lu des parfois damay gis ñuy def ay tournée maanaam di wër daara yi di wër école yi di wër di filmer mais lan moo tax duñ dem prison di filmer longue détention préventive dañ leen téye man dañ ma yóbbu kaso le 16 août 2018 ma dawal 5 mois 25 jours ma dem enquête première enquête boobu def naa première enquête par ma dem deuxième enquête bi ma demee deuxième enquête sama dossier avant ñu ko clôturer ba ma yónnee ordonnance de clôture dawal naa 730 jours 2 ans la ñaari at muy 24 mois ba ma jotee kayit dawalaat naa 4 mois man doo ko taxaw parc correctionnel te bi ma taxawee dañ ma renvoyé 3 fois ba ci 4e fois bi ci lañ may doog a te suñu avocat moo taxaw insisté ni carrément dañoo war a atte parce que 2018 tey ñu ci kaso bi ñu attee dañoo def renvoi délibéré
ñu def ñu renvoi délibéré rek ñu ñëwaat ñu prolongé renvoi délibéré ci lañ ma tëj man 2 ans tëj ñi ma àndal 3 ans bàyyi kenn gi mu ñibbi am na ñoo xam ne instant yi nii ñu ci kaso bi billaay wallaay dara ñu ngi dund loo xamante ni buñ la ko waxoon fii tey boo matul nga maa ba dem ci kaso bi parce que métti na trop da ngay gis ñu téye nit fee boo xamante ni maanaam matul sax 100 000 francs ñu téye bëgg la cee téye ay 2 ans 3 ans te chaque jour ñoo lay jox 1300 fan la état jëm ak loolu chaque jour ci fee boo xam matul 100 000 francs ñu bëgg la cee téye 3 ans 4 ans nga gis koo xamante ni day def lu rëy même pas 6 mois ñu bàyyi ko mu ñibbi colomotifu ma kenn accusé ma kenn mais li ma gis laa wax nettali wuñ ma toogu ma dégg ci journal dama ko dund fanweeri weer ak juróom benn 36 mois ferme prison Mbour tribunal Mbour benn cabinet la amoon man mu fay jógee benn cabinet instruction la am doo fay jógee te yaa 18 brigades lu wër Mbour waxuma la biir Mbour de 18 brigades Mbour ak li wër Mbour 18 brigades ñoom ñooy defeere Mbour te benn cabinet instruction moo fa nekk parce que tey yow da ngay jàpp nit ak benn joint yamba dañ koy tere loi da koy tere dëgg la joint yamba matu sax 200 mais dañ ciy defeere nit mu dem war a tëdd 15 jours chaque jour ñu koy jox 1300 loolu ñaata la ci xaalis mais longue détention préventive yi correctionnel yi benn cabinet instruction gis nga ñooñu seen dossier boo ma leen jógee na ci juge d'instruction bi dem na enrôlement dem na chambre d'accusation bi ci procureur lay tàgg parce que dossier bu jigee juge d'instruction bu defee enquête morale ba pare woo détenu bi mu enquête ko pare woo ay témoins woo ñëpp ba pare ba def enquête morale day jël yóbbu enrôlement mooy yóbbu chambre d'accusation ñoom moo ko jox procureur bu ñëwee ci moom day tamponné classé bi boo ko déggee maanaam mu yóbbu ko ci ñetti parquet soit parquet flagrant délit wala parquet correctionnel wala chambre criminelle automatiquement bu fekkee da ko yóbbu parquet correctionnel automatiquement ñoom dañuy génne date comprendre léegi nag dossier bi day ñëwaat ci juge d'instruction bi mooy clôturer enquête bi yónnee borom ordonnance de renvoi pour mu mën a xam fan lay taxaw ndax boobu day fekk jóge na ci procureur ba pare procureur décidé nag ci ban parquet lay taxaw moo xam parquet flagrant délit parquet correctionnel wala chambre criminelle mais bu ñëwee foofu mën na fa nekk ay weer dañuy xëy rek génnee ko loolu mooy problème bi nañ ci jàpp ñu ngi def mais am na lu des. ñee ciment mooy fu dugaloon. moom déglu lu fooy boon. waaw ñun ñu ngi doon toppee association des malfaiteurs vol en réunion commis en nuit usage avec véhicule moyen de transport prise d'armes blanches loolu ay fee la dëgg la li ñu doon toppee dëgg la dem nañ ci prison nañ suñu peine après jeex na loolu la ñu doon toppee association des malfaiteurs vol en réunion commis en nuit usage avec véhicule moyen de transport prise vol de bétail mais yàlla dafa def bi ñu taxawee parc correctionnel dañoo disqualifier yenn fee yi dañ ma toppee complice de vol toppee ma recel ci loolu ci lañ ma tëj 2 ans ma am peine couverte boobu day fekk man jeexal le 5 juillet 2021 lañ ma tëj 2 ans ma am peine couverte boobu laa ñibbi gars yi dafa amoon yeneen fee yoo xamante ni maanaam dafa amoon foofu léegi plainte yooyu noonu dafa correspondre ak ñoom seen fee exact moo tax ñu sëf leen loolu mais présomption de l'innocence dafa am mënoo jàpp nit nga jàpp ko midi nga ne ko midi yaa demoon fee toj magasin jàmbur midi yaa demoon fee këf saagu jàmbur midi yaa demoon fee mais ci même heure li ma la mën a waatal mooy am na ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ci prison bi di dund yenn loo xamante ni ñaan maanaam ñoom donte loo xam ne maanaam xam nañ ci dara sax mais du lool longue détention bi ma lay wax nii waral 37 prison yëpp yi nekk Sénégal boo ñëwee tey amul benn flagrant délit buy wax ak yow parce que flagrant délit bu ñëwee kaso moom xam na boppam ba pare parce que xam na fi muy féete bi mu demee tribunal jox nañ ko date pour mu war a ñëw taxaw instruction correctionnelle bi nga xamante ni moom dafa ñëw ñu ne ko demal toog xaar nañ la woo mu war a ñëw toog xamul kañ la xamul nan la xamul fan la te doomu aadama la am na ay am ay yelleef imagine toi depuis 2019 ba tey nga téye ay nit bi nga leen téye mënu leen a wow na wala doy gis nga gars yi li tax ñoom ñu fippu ba wax ak seen i mbokk pour ñu ñëw xalaas dañoo sonn mais tey bu ñu leen envoyé woon ordonnance billaay walaay dootuñu wax man bi ma jotee sama ordonnance dafa mel damaa libéré biñ ma yónnee collectif enquête ordonnance de renvoi pour parquet correctionnel dafa mel dañ maa libéré parce que maa ngi doon xalaat taxaw chambre criminelle ndax vol de bétail ku ne xam ne ni dañ koo criminalisé man chauffeur la métti na trop li mu la mën a waatal mooy waxuma yeneen tribunal yi de parce que jamono yee Diourbel dégg naa seen chambre criminelle dégg naa ci sax ba 2 mois mais imagine toi loolu ki ñu tëj 2 mois noonu laaj ko ñaata at la def ci kaso bi 2 mois lu toll ni chambre criminelle ñu taxaw ñu def ko 2 mois ak chambre criminelle frais yi ci nekk ak yeneen yoo xam ñu ngi ci biir kaso lees waxul wallahi mënuma la ko wax ci vocal non jamais du ma la ko wax ci vocal. waa ji li ma wax dafa bari. ba ci problème yi ñuy dund ci biir kaso yi ci biir chambre yi. déjà préciser ñaar. mooy waa ji dafa génn ba pare maanaam. ñu fekk dafa génn ñu koy interroger mais beneen li ma ci dooleel mooy. auditeurs yi ëpp
ci xalaasu tay bi ñu ngi ci kaso yi tey waaw man parce que dañuy bëgg di dégg yu mel nii dañuy bëgg di dégg yu mel nii ñu leen di waxal xam nga nit moo bindoo sutura boo xamante ne ji coono bu mu génn rek da koy fàtte moo tax dañuy nekk kaso muy metti mais buñ génnee duñ ci bëgg a waxaat mais kii dafa waxal ñi tëdd ci kaso yi gërëm nañ ko de 1300 foog ñu ñëw ci jox la sama numéro Ndiaye 77 150 17 17 nañ dem allo présidence. Président de la République, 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 mooy demeure de la carte Dakar Plateau Cap Saga Consram 1902 ma def xam naa yàgg laa mu nekk la résidence officielle du gouverneur général la France dans la F Léopold Sédar Senghor ci 1964 bi Abdou Diouf 89 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi wax ci woote bëgg jot président ko kala doon fa ne wote salaamaaleykum waaw salaamaaleykum yi waaleykum salaam sëriñ bi na nga defi ñu ngi sant bu baax joxal tur beeg sant bi ma ni la Aliou Sagna Aliou Sagna oui di wootee fan Aliou Sagna ma ne maa ngi nekk université bu Ziguinchor yi université université la ma nekk yi bu Ziguinchor wala bu Dakar non bu Dakar yi la ma nekk yi bu Dakar nga mais nekk maa ngi dëkk Ziguinchor mais yaa ngi dëkk Ziguinchor maa ngi dëkk Ziguinchor ok ana lu waraloon sa jàmbat ma ne dama amoon naxar ah amu tiisi ah amu lu ma métti ah te li ma métti ah wax dëgg yàlla métti na bépp étudiant bu nekk fii ci Dakar mu dëkk Ziguinchor déet mbaa jàmm la ñun dañu xëy benn bés rek ñu génnee ñu fi ñu nekkoon maanaam fi ñu leen logé woon fu ñu logé woon ñu ñëpp ñu génnee ñu toroxalu ñu retiré ñu ba loolu rafetul yéen maanaam étudiant yi Ziguinchor yi oui déet ana kii ana monsieur le maire monsieur le maire moom xam na boobu moom war na jox ci boobu ndax loolu noonu wax dëgg yàlla moom war na ci wax ndax ku dégg loolu dana wax ni monsieur le maire yi lu tax waxul ci loolu kon ñi nga kat déglu comme nag monsieur le maire waxagulu ñun dañu bëgg a ñaan yi bu fekkee président mën nañu dimbali. maanaam président de la république jàppale leen daal yéen étudiants yi Ziguinchor. fu ñu nekk ba monsieur le maire mën a wax loolu la ñu bëgg ndax sonn nañu. kon dañ leen a génne maanaam fi ngeen nekkoon. waaye dañu ñu génne complètement bi ñu ngi ci biti xale yu jigéen ñi da nga ci biti ak góor ñi yëpp loolu dafa miti. waaw loolu di baaxul nga jóge ci Ziguinchor yi ñëw jàng si fii ñu génne la loolu nekkulu. neexul moom. léegi nag monsieur le maire ñu ngi kàttan lu loxo bu di ko déglu gën a waxagulu nag ñu ngi wax président ni ko. moom mooy nekk président de tous les Sénégalais. waaw nañu dimbali. nañu dimbali nag soxla nañu dimbale mi. jeex na incha allah président dina ko jot dégg nga. dimbali étudiants yi Ziguinchor yi nekk Dakar yi. moom kay bu soobee yàlla président dina ko jot ak jàmm. bu defee dina kontaan yi ci moom. ayca jërëjëf. waxal ko boobu dégg dina ko dégg incha allah. waaw votre correspondant fàtte dina ko waxi. mani veuillez appeler ultérieurement dina ko dégg doy na nag doy na.